Serigne Atou Diagne mi ngi feeñ jamono ci atum 1952 ci dëkk bii nga xam ne mooy Ngaye Mékhé. Serigne Atou Diagne nekkoon responsable moral ci daara Hizbut Tarqiyyah. daara Hizbut Tarqiyyah di benn kuréel ci kuréel yi nga xam ne moom lañ gën a naw fii ci Sénégal ci seen yéene ak seeni pas-pas ak yeneen suñu mag yu baax yi dañ fee bàyyi benn ndono boo xam ne defar nit ñi rek moo ko tax a jóg. kuréel bii di Hizbut Tarqiyyah te Serigne Atou Diagne jiite woon ko nekkoon responsable moral bi. moom Serigne Atou Diagne ci yoon woowu rek la mos a nekk te du moom dong ndax boo demee feccati waawoon yaa ngi fay fekk Moustarchidine wala Moustarchidaat di benn politique boo xam ne base bi mooy engagement citoyen yi ak éducation religieuse bi nga xam ne mooy sookul bi boo ko amee dara dootu la këf. Serigne Atou Diagne bu weesoo loolu mooy kan ak lan la réalisé ak kuréel gii di daara Hizbut Tarqiyyah. ginnaaw bi Serigne Atou feeñee jamono ci atum 1952 ci dëkk bii di Ngaye Mékhé laata muy dugg école moom Serigne Atou Diagne jàng na alxuraan. gannaaw loolu bi suñ borom dafay mu am baccalauréat bi mu ci noppee ci la dem université Cheikh Anta Diop bu Dakar ngir wéyal am njàngam foofee nag ci université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar mën nañ ne fa la lépp tàmbalee. ci yooyu jamono Serigne Atou Diagne ak benn moroomam ci lañ amee idée ne nañ créer benn mouvement boo xam ne dafay dajale taalibe murid yi nga xam ne ñoo nekk université. ci lañ dem daal di gis Serigne Abdou Lahad Mbacké. ci yooyu jamono moom Serigne Abdou Lahad Mbacké moo nekkoon xalifa général des mourides. moom Serigne Abdou Lahad Mbacké mu ñaanal leen daal di leen nangul idée boobu ñu amoon. ci lañ créer daara étudiant des mourides ci décembre 1975. ay téeméeri étudiant bokkoon ci ñu ràññee ci ku mel ne maître Abdoulaye Wade nekkoon fi président de la République du Sénégal ay jamono. maître Madické Niang nekkoon fi jëwriñ diñ dénk wàllum yoon ci ay jamono. ak ndéem si yàlla Alioune Badara Cissé yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon ministre buñ dénk wàllum bitim réew ci ay jamono. mu nekk premier mouvement islamique buñ créé samp ko ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop en 1980. mouvement bi daal di tàmbalee jël yeneen xar kanam ndax dañoo dem ba toll ci benn niveau boo xam ne du étudiants yi kese ñoo ko composé. ci la Serigne Atou Diagne wax ñim àndal ne nañ jàppale ñi nga xam ne ay mag lañ te seen xam-xam ci wàllum diine soriwul. ci lañ créé ay daara alxuraanul karim ak i bibliothèque ak di traduire yenn téere yi ba ñëpp mën cee jariñoo. biñ demee ba ci année 1990 jàpp 1992 yeneen kuréel tàmbalee sosu ci région yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. waa bitim réew ñoom itam kenn demul ñu des. yeneen daayira étudiant murid di juddoo ci yeneen dëkk Afrique yi ak Europe ak États-Unis ba ci janvier 1992 Serigne Saliou Mbacké ne nañ soppi tur wi tudde ko Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah nag boo ko waxee wax colin nga colin googu daanaka mooy seen identité te mooy baylaat nag fa mu jugee tur wa wuyu na boroom mi ngi bàyyikoo ci Serigne Abdou Lahad Mbacké ndax moom noonu la daan soloo. Serigne Atou Diagne ci nettali nee na baylaat yi nga xam ne moom la daara ci njëkk a sol Serigne Abdou Lahad Mbacké moo leen ko joxoon. ndeysaan moo leen jébbal baylaat yooyu. baylaat nag kiiraay la ci jëmmi doomi aadama bi ak seytaane. loolu waxi Serigne Abdou Lahad Mbacké la moo ko wax ci làmmiñu boppam. bu njëkk nag daanañ sol comme nasaraan si. Serigne Abdou Lahad ne baylaat bii mandarga la ba ku la gis du laaj foo bokk. Serigne Atou Diagne daal di koy adopté ànd kook daara Hizbut Tarqiyyah gi yëpp ba boo gisee ku bokk ci ñoom soxlawul ngay laaj kii fan la bokk. loolu lépp nag liggéeyub Serigne Atou Diagne la ak yeneen mu jiite woon ko ànd kook daara Hizbut Tarqiyyah gi yëpp. mu doonoon jàmbaar lool am lu rëy loo xam ne taxawu na ko ci lislaam moom Serigne Atou Diagne. mi ngi fi bàyyi ko ajjuma le 22 janvier 2021 di ñaan sunu boroom mu fayal ñu ko te dooli koy leer waaye itam di ñaanal jàmbaar ji nga xam ne moo ko wuutu ci liggéey bi muy Serigne Youssou Diop di ñaan sunu boroom mu woyofal yan bi te may ko fan wu gudd lool gu ànd ko wér ci barkeb Seexul Xadiim.